makudul sama. Au makudul sama. Embu nama mom. Umet tilol jimom. Yai dugan bila yai au la biwai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ngeen len di len ziar baax baax gis ngeen kon ni ndogo bu gaaw vite fait avec machine bi mo koy gëna gaawal gis ngeen kon ni ñu am sunu poêle électrique la am voilà def beurre ci sunu poêle même bo ci deful dara sax du collé parce que gis ngeen kon ni anti adhérent la moy anti adhésif bi mo nga ci def omelette bu paré ta do def beurre do def huile de riz do def dara du collé bu la nexé nga laaj tokko. Oke, okay. Beurre. Man fi ne beurre la def ni touti da def sama merguez. Aha, legui di tourner di tourner merguez yi xam nga amna ay ñama ñamam ba pa. Duma ci doole dara parce que dañ koy jënd ni déjà ni préparer ko. Quindi amna ay sax saxal. Voilà, ni la bo ki nga tecc ko touti bo pare nga yak mën na accompagner ak mburu pour seni ndogu inshallah mën na ndogu. Voilà machine tamine mën defal omelette mën defal la neex dal ay foie surtout yu togg ndogo yi dal voilà man pour ndogo yi lool la koy utiliser inshallah mën nga ko tek sa table di ci tangal aussi tamine bo télé préparer ba heure ndogo jot mën nga ci tangal mburu ko mën nga ci tangal lepp inshallah wa mbokki ba tay ci ndogo li gis ngeen ko ni suñu merguez dag na ci touti soble ben doomu soble waaw kay def ko tracé ni da ci xep touti vinaigre sapalé ak les épices de madame babu xam ngeen lool mom du dess ginaaw légui ñu ñew di ci sorti suñu coriandre manam pêche chinoise mu man ci def non pêche chinoise bi dal ko ci pour parfumer ko tout rek wa ko neex mu nga ko bolé ay pomme de terre ko neex mu nga ko bolé ni rek mburu waaw li ko ndogoli rek la ndogoli waaw kay manam mburu mi ni ñuy bolé mburu mi. Aha, mom la len indi non. Waaw, kay ko bëgg def rek def ci say pomme de terre wala nga def ci spaghetti. Waaw, ba ha say spaghetti à part, loolu yëp day dem. Ci mu neex nga def sa ñankatang à part day dem. Couscous à part day dem ba ci vermicelle. Okay, mango paré na. Nay ka ci mango paré na. Kon seen ndogu mi ngi non di waxal ñepp bon ndogu. Et à la prochaine diko yakal ñepp nak waaw mes chers abonnés ñu ngi koy yakal sa nan len fi rek la ñu len ko fassiyene di def ak yeen ci ndogu yi di len jëm di accompagner ci plat vite fait rapide et facile nga xamanteni taf taf ngay ci fa bu nexé ni duñ ko yak dañ koy tej ni baye ba ndogu bi jégué ci ba ndogu ñu jël ñu tek ko ndank sun kaw table dadi koy talat ndank mu gunduk gunduk dadi am ben tangor wala ndax ñor na ba paré soble bi damay bëgg bokoy lek diko daj non muy furu furu bi wala baña ñor ba sey motax ñu dag ko dag yu dij kum neex dag ko dag yu gëna fëtal ni ah ah dag yu doy ni man waaw kay kon bo ndogu li balu ñepp ak li ñaanal ñepp jaamu ci ñox naan ñaanal ñu yalla may ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillahi rabbil alamin yalla nongul ñu nongul leen defo ñu ci xewal sawan bawan ah dal ñi fi teggil musiba ak bala yek yépp dal mbass mek lepp ñepp am jamm waaw yalla ñepp am jamm yalla ñepp am jamm waaw kay mongo diko ci xex sama chamni diko yott ci sey ci kër gi yépp ma leen tay may ma sha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah bondogu enere sa jamm mbokk yi xarit yi mi ngi non ndogu li paré le di len ñaanal ndogu jamm kon mi ngi non ñu bolé ko suñuy pain arabe gis ngeen ko pain arabe bu dé surtout ñi nga xam tane wa fi lan buñu démé ci sama mbokk naari marocain dañuy jaay façon pain yi mom boko ubbé xott rek la ci biir amul dara mën nga sé def lu la neex ta oyof na parce que amul ay ki nan ñoxit mi ngi nonu nga sandwich ba mu bax ngeen am sen ndogu lu bax tok ba mu heure bu len neex ngeen dogal reer ci ñi nga xamantene duñu daaji reer ci saasi waaw kay assalamu alaykum ñi ngi nuyu ñep di ziar ñep vidéo complet yi neena mi ngi ci bir mu ba gasto fu aw makudul sama yaay aw makudul sama yaay embu na mamom yaay umetti lol ci mom yaay yaay dugan bi la yaay aw la di way.